asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal yéen a ngi ànd ak seen bu mag bii di Gueweul Noble TV ngeen ànd seeg Serigne Mass Faye géwalub Serigne Massamba Diop Sam ñu nii bu baax njabootu Serigne Massamba Diop Sam gépp rek ñu nii ñaanal dinu dooleel dinu jàppale. xam ngeen ne tey Serigne Mass Faye daa ñëw ci jàmbaar yoo xam ne nii ñu mën a waxtaane leen waaye ñu mën a feeñal lan ñu mën a leeral seen jëf lan ci kër Serigne Massamba Diop Sam muy waa Cawaan Maar ak tëggi Cawaan Maar yi aju Cawaan Maar muy ay jàmbaar di ñuy sonn ci kër Serigne Massamba Diop Sam di joxe seen alal waaye di joxe seen yéene muy waa Cawaan Maar moo tax Serigne Mass daal ñëw tey insha allahu rabbi parce que ji indi benn leeral bu gàtt rek ndax xam ngeen ni waa Cawaan Maar seeni maam ñoo ngi jokkoon ci maam Mor Birane Gueye mi nga xam ne moo ngi dëkkoon Kalsaan maam Mor Birane Gueye nag moo jur Serigne Lamine Gueye moo jur Serigne Moustapha Gueye ak Serigne Fallou Gueye maam Mor Birane Gueye nag daa yebaloon Serigne Lamine Gueye kër décc moo bi fa daara ju mag doon fa jàngale alxuraanul karim ba bëri na njabootu Cawaan Maar goo xam ne jaar nañ ci kër Serigne Lamine Gueye jàng ca daara ja ñu mën cee lim Serigne Lamine Mati ak Serigne Modou Gueye Gerte ca Touba ak ku ñuy wax Serigne Mor Ndiaye jàng nañ ca daara ja Serigne Lamine Gueye moomu sax bëri na ay turandoo ci Cawaan xam naa danañ ci ñëw insha allahu rabbi ci deuxième épisode bi waaye nag daa amoon ñoo xam ne ni bi Serigne Massamba Diop Sam jógee na ba wuy si Cheikhul Khadim ba dem Pataar dem Mbàkke Kajoor ba def fa jëf ci ji ba Serigne Touba seexal ko ginnaaw bi daa am ñoo xam ne dañoo jokkuwaat ci Serigne Massamba Diop Sam ñu mën cee lim ñoo xam ne nii ay jàmbaar lañ ci kër Serigne Massamba ndax am na noog Serigne Massamba Diop Sam fekk Serigne Touba ca xumaag jëf fa jëf rëy insha allah rabbi dana ko leeral ci deuxième épisode bi muy waa Cawaan Maar ñu mën cee lim maam Moussa Ndiine di woon taalib bu mag kër Serigne Massamba Diop Sam ak maam Modou Dior di woon taalib bu mag kër Serigne Massamba Diop Sam ak maam Magana Jëmbu di woon taalib bu mag ci kër Serigne Massamba am ma Ngoone Farma di woon taalib bu mag Serigne Massamba Diop Sam ak ñeneen insha allahu rabbi bu ñëwee ci deuxième épisode bi ba ci troisième bi dana leeral lépp ci insha allah rabbi di wax mboolem ko aju ci Cawaan Maar rek ak ku bokk ci Cawaan ñi lay sàkku nga abonné suñu chaîne YouTube bu mag bi Gueweul Noble TV ndax insha allah rabbi mboolem cosaanul Cawaan Maar li ko dara ca maamee insha allah rabbi Serigne Mass Faye Gueweul Noble daal dina ko indi def ko ci chaîne YouTube bu mag bi di Gueweul Noble TV chaîne bi nga xam ne Kajoor la fi nekkal waaye mag ñu baax ñi la fi nekkal waaye dëkk yi am histoire la fi nekkal di ëttub kër Serigne Massamba Diop Sam commencé ci sëñ bi yem ci sëñ bi ñoo ngi ñaanal daal mboolem ko dégg audio bi nga abonné sama chaîne bu mag bi di Gueweul Noble TV ngeen ànd ak Serigne Mass Faye ci cosaanul Cawaan waaye ci magi Cawaan yi nga xam si nii ñoo àndoon ak Serigne Massamba Diop Sam te liggéey fa liggéey bu rëy bi incha allahu ci deuxième épisode bi dana leeral lépp mboolem ku jaar ci kër Serigne talib bu jaar ci jëbbuli Serigne Massamba Diop Sam di maami waa Cawaan rek danañ ci ñëw insha allahu rabbi wax jëf ji nga jëf ci kër Serigne Massamba Diop Sam kon bu leen fàttee abonné insha allahu rabbi